alhamdulillah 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 ah bésu tey bi yàlla dogal na bésu cant la comme ni ko sëriñ bi bëggee ndax dafa wax ne bés bi dafa bëgg ñu ñëw santale ko sunu borom kon alhamdulillah ñun ñu yàlla dogal ñu ñëw ci bés bi fekke ko ba def ndigalam ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax ndax am na ñu ko bëgg te yàlla dogalu ko ci ñoom gannaaw loolu ñu ngi wax tuuti rek ci li waral sunu daje bii sunu daje bi mooy yàlla daf ñu boole ak nit ku baax ku ñuy wax Momar Diop depuis ñu nekk xale ñu ànd ak moom yàlla dogal ci mbaax rek la ñu dund ci la ñu gimmee ci la ñu màggee loolu nag li ko waral du dara lu ñaan bu nangu ndax ay waajuram bu góor dafa am ngërëmal sëriñ bi dafa liggéeyal sëriñ Touba ba mu gërëm ko te am nañ ci ay firnde yu wóoru ñu leen mën a wax waaye temps bi duñu ko may beneen bi mooy waajuram bu jigéen dafa liggéeyal kër waajuram ba ñëpp gërëm ko loolu tamit am nañ ci ay preuve fa tabaarakallah yàlla may ko soxna su baax ñuy wax aji ñang di soxna soo xam ne ku ko téyel ku yaatu ku ko jàppal ay mbokkam jàppal ko ay xaritam yàlla boole ñu ak sëriñ Cheikh loolu tamit am na sabab ndax waajuram di sëriñ Cheikh Abdourahman moom mi ñuy tuddee sëriñ Daam Atta moo ñu indi Touba di ñu dalal këram ba yàlla dogal bërëb bi yàlla dogal ko Momar am ko li ñu wax nag ci yokkute ci liggéeyal sëñ Touba kër gi mën firnde la ci ndax biñ koy tracé ñu ñëw at mu nekk boo ñëwee ci kër gi danga gis lu soppeeku lu positif loolu nag fa tabaarakallaahu nangu ndigal ak topp sëriñ moo koy maye ndax dañu mag ñi dañu wax ne liggéey booy liggéey ba am ci cër jamono ji nga koy liggéey am na ñu ko gisoon waaye gëmuñu woon ne di nga ci am cër woowu fa tabaarakallaahu bi mu koy liggéey dara nekk fu woon waaye ñun ñii di ànd ak moom gis nañu mu nekk nit ku am imaan nit ku am ngëm nit ku dëggu nit ku jub nit ku nangoo jaamu yàlla suñu ànd nag baatin ak zahir yëpp lu ci nekk mën nañ ko wax yàlla daf ñu boole depuis ñu nekk xale ñu nekk benn famille bokk ndey bokk baay diine rek ñor ñu koy dox ba suñu biir groupe mënoo ci xàmme tijaan mënoo ci xàmme murit loolu def na ko wone na ko ndax ni mu ko defee mooy dañoo ñëw fii di ànd di bokk ak moom sant la sëriñ bi bésam bu màgg bi mu jékki-jékki xool ñu mu ne yéen di ay at yéen a ànd ak man te genn wàll gi yëpp ay tijaan lañ waaye comme yéen a may gunge ci sama kër sëriñ man dinaa fexe ba yóbbu leen ci seen kër sëriñ mu jël lu mat fukki nit ak ñett ci góor rek laa wax ñooñu ay promotionnaire de classe am lañ ak ay xaritam ñi nga xam ne benn bakkan lañ mu yóbbu leen Fès ñu ziyaare ci Cheikh Ahmed Tidiane li ci war yëpp fa tabarakallah mu def ko mu wëlbatiku jël jigéen ñu bokkaloon classe ànd ak ñoom defal leen loolu nag dafa am lu bari lu muy wane mooy yaatal gi ndax diine benn la yàlla moo wax ne buumu diine benn la suñ ci jàppee suñu tànk bàyyiwuñu ci moom la jëm kon fa tabaarakallaahu bés bi daal bëgguñu guddal waaye bésu wëllëre la bésu bu yaakaarlu la Serigne Cheikh nag ñun personnellement dañ koy gërëm ndax moom la ñu booleel bëgguma woon wax ci diggante bi ñoom ñaar waaye li ma xam mooy sëñ daam moom la ñu booleel te mu ngi topp wëllëre bi boobu ba tey suñ ko soxlaa moom la ñu gis moo ñuy wéttali ndax su fi toogee rek day mel ni Serigne Touba moo fi toog kon ñu ngi koy dalal di wax waa presse bi tam ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. kon nag su ko defee waxtu yi du wax ji du gudd ndax Imam Gaye waxal nañu li ñu waroon a wax lépp. ni mu ko waxee nag bis bi dafa doon bis boo xam ne bisu symbole la, bisu ndigal la, ndigal loo xam ne bii kullu murit rek, waxuma sax kullu murit waaye ku doon jullit rek tey da nga màggal bis bii. ñun nag dañ ko mas di màggal, doon nañ yéeg si saxaar di fi ñëw, di yéeg si kaar di fi ñëw, di fanaan si suufu garab di màggal, di fanaan si suufu mbaar di màggal. li ñu wax nag ne mbiru Serigne Touba tànku kanam rek la am, amul tànku gannaaw, moo waral tey bis bi mel ni mu mel. at yi mujj yëpp nag dañ ko doon def di def conférence. ki nga xam ne bii mooy Ablaye Diop Bichri ñëw di ñu conférenceal moom ak Serigne Mor Cissé mii. fi toll nii nag Ablaye Diop Bichri dafa nekk sa Berlin, maanaam sénégalais yi nekk Berlin ñoo ko invité pour mu defaral leen màggal gi foofu. looloo tax tey teewu fi, moo tax dañuy profité pour nuyu ko ndax xelam yëpp mi ngi fii. démb rek la woote ne xelam yëpp fii la nekk. te su doonoon dafay jóge Berlin ñëw sax dana ko def, waaye dafay jóge Berlin dem aussi sénégalais yi nekk Paris defal leen màggal foofu. bis bi nag comme ni ko Imam Gaye waxee, ñun dañuy dox rek si ndigal. ndax jëmm ji ma dendal, di jéggalu sax li ma toog a ndoog moom si même bërëb bi, dafa doon koo xam ne bii daf ñu féete fu nekk. waajuram di Serigne Abdourahmane Mbacké sëñ Ndam Atta Mbacké, bi may dugg si yoonu murit moom mii la ma booleel, fekk ñu doon ay tuut tànk. suñu ñaar fukki at su tegee la mu teg bariwul, booba ba léegi ñuy ànd ak moom. tey jii ñu ne suba la màggalu Serigne Touba gi, lu wat ay junniy taalibe nekk këram mu bàyyi leen fa ñëw fii. moo tax li nga xam ne Mamadou Gaye wax na ko léegi, il faut que ma yokk si ngërëm loolu. moom dañ koy sant di ko gërëm, ndax man fonctionnaire laa woon. fu ma nekk si Sénégal ànd na fa ak sëriñ bi ñëw seet si ma, ndaxte région Sénégal yëpp def naa ko. mais fu ñu ma mas a affecté rek moom ànd na ak sëñ Ndam Atta ñëw seet si ma fa. te saa yu ñu fa jógee damay yëg yokk si man, yëg yokk sama njaboot. kon man awma kaddu yoo xam ne bii kaddu bu ma génn daal dana tuuti pour ma gërëm sëñ Cheikh Wilaya mi, ndax fi mu ma féete dafa rëy. benn sëriñ tey du génn këram di dem si seeti taalibe yi ñooy ñëw seeti sëriñ yi. moo tax loolu mu ma defal nii yàlla rek moo koy fay, te maa ngi ñaan borom bi nga xam ne dara tëwu ko mu fay ko ko. man loolu laa bëggoon a yokk si kaddu yi, ndax Mamadou Gaye li ma waroon wax moom moo ñu ko waxal. waaye li nga xam ne bii moom la sëriñ bii di def at bu nekk di ma ko defal, ndax suma jëmm ju niiw ju torox ji, loolu dëgg awma lu ma koy faye. konte nag ànd na ak ki ñuy wax Serigne Mor Cissé, ndax moom it daanaka foo gis sëñ Cheikh gis fa sëñ Mor. sëñ Mor waajuram di sëñ Ngañ Cissé tamit foo mas a gis sëñ Ndam Atta gis ko si wetam. donc mu doon kóllëre goo xam ne dafa yàgg lool. dañuy bàyyi nag sëñ Mor Cissé mu duggal ñu si waxtaan wi si anam yu gàtt, xam naa ndax jot gi xam naa du ko maye. wax ñu kan mooy sëñ Ndam Atta Mbacké, wax ñu kan mooy Serigne Ibrahima Mbacké, wax ñu kan mooy Serigne Touba di borom bis bi. kon su ko defee sëñ Mor dama lay jox rek kàddu gi, ndax lu tuuti lool rek laa si bëggoon a yokk, ndax jëmm ji toog tey daf ñu yéem. jërëjëf. billahi min asheytaan arrajim. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulilahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala aadil amin. sayidina wa maulana muhammad il makin. wa ala alihi wa sahbihi sawir diwaani wa tamkin. ayyuha al ixwa uxayikum bi tayt islam aqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalib yi fi teew ñu ngi leen di nuyu bislaam bi nga xam ne moo jigee ko ci borom bi tabaraka wa taala
muy nuyu bu sakkanta tedd te barkeel ñi ngi jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne tey yoonu murit mooy njiit li muy sëriñ Mouhamadul Muntaxal Basir Mbacké yàlla na yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér lépp lum naal liggéey bëgg koo liggéeyal maamam ju baax ja Xaadimu Rasuul yàlla na yàlla xàggalil ko yéene yëpp barke Cheikhul Khadim di jila ci nuyoo bi di ci teg sëñ Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké moom it yàlla sama borom bi tabaraka wa taala yàggal ko fi lool wéral ay ciram barkeel ko barkeel njaboot gi barke alquranul karim barke Cheikhul Khadim ki nga xamante ni bi maanaam jotaay bi kii di doomam di suñu Cheikh Mbacké du sunu sëriñ di sunu lépp nga xam ne moom ak borom kër gi di sëñ Mamadou Diop ñoom it ñu ngi leen di nuyu ak mbooleem ñi fi teew di góor di jigéen ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a tedd mu nuyoo bu lislaam maanaam nag jotaay bi nag li nga xamante ne bi tey mooy solo si nga xam ne màggal ak Tuubaa gii nga xam ne Cheikhul Khadim jëfam ju réy ji nga xam ne yàlla nangal na ko te li nga xam ne moo gën a raar ci nit dafa daaw liggéey ba am ndam door koy sant waaye Cheikhul Khadim moom cera bi nga xamante ni bii ci la jugee koo di liggéeyal borom bi tabaraka wa taala bis booba ci la ñu sant bis boobu mooy màggal gi mu mel ni màggal gi baat la boo xam ne dañ koy wax ne sëñ Tuubaa moo ne nañ ma ci santale borom bi tabaraka wa taala sant nag nekk loo xam ne lu am solo la ci lislaam ndax boo seetee li nga xam ne moo gën a màgg ci li ñuy defal lislaam mooy julli as-salaatu azamul ibada waaye dafa am ay conditions yoo xam ne julli loolu la mënal nit koor gi nga xam ne mooy wooru ko arit nit di ko defit am na loo xamante ni loolu la ci alquran wax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar maanaam julli day dox sa digg ak yu bon wooru koor ñëw yàlla lu mu ci wax ne la'allakum tattaquuna mën ngeen ca amee ragal yàlla waaye Seexul Xadiim mi nga xam ne moom mi nga xam ne yàlla xamal na ko kump moom mi nga xam ne yàlla xamal na ko lu kenn xamul yàlla may ko moom ak cant la woote te alquran nee na képp koo xam ne yaa ngi sant borom bi tabaraka wa taala yàlla dana la tabbal aljanna te dana la soril lépp loo xam ne ni maanaam safaan bala kon day sant baataf sant am na solo maa yafalu llahu bi azabikum in sakartum wa kaana allahu sakiran alima kon loolu jar na sant borom bi tabaraka wa taala muy bisab sant borom muy bisab màggal gi gannaaw loolu nag maanaam ki nga xam ne mooy Serigne Mamadou Diop murit bu nekk am na fooy bokk nga xam ne ci ngay jaar jote ca Seexul Xadiim moom yàlla def na buntam di Cheikh Ibrahima Mbacké ca la ay wajuram bokk moom ca la bokk di ko wéel ba jonne yàlla ji lépp rafet Cheikh Ibrahima Mbacké nag nekkoon koo xam ne di doomi Seexul Xadiim nekkoon murit saadix xamoon tawhid yu wér ragaloon yàlla lool nekkoon nit ku bëri woon ay kéemaan ndax daanañ wax ne ñu ne Cheikh Ibrahima Mbacké ma ngi daaw màggalee tey fi nga xam ne tey soorol bu mag bi fi mu ne dégg naa ñu ne foofal daaw màggale te daana wax ne man mii nga xam ne maa toog fii ma toog fii ci soorol bi ki fi toog Cheikh Ibrahima Mbacké waaye bu ngeen demee kër gi den fekk Cheikh Ibrahima Cheikhul Khadim moom loolu bokkoon na ci ay kéemtaanam dégg naa ci génn góor gu baax dëkk ci Jolof mu ne Cheikh Ibrahima Mbacké bi mu ñëwee Jolof dafa wax mag ñi na leen fexe leen ba toggal ma ak serang ñu togg ak serang ba serang nga xàggee mu ne nañ ko def ay ndab ñu def ko ay ndab tasaare ko dégg naa képp koo xamante ni bi lekkoon nga ca doonte na sax leneen loo nekkoon rek maanaam mujj nga ko bàyyi nekk ab murid saadix te doonte ne lépp baax na tariqa bu waay mën a jot rek xam na ne boo ci jaaree tey wér ci sartee rek daag ca borom bi tabaaraka wa taala ndax Cheikhul Khadim moo ko wax ca Masaalikul Jinaan fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi walan yahida sawaun inta ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwa ama min aqtaab is kulluhun qad ala sawaab Cheikhul Khadim nag ba muy wax loola booba murid amagul ci saayir moo tax mu ne aw li siwa uma dafa lim tijaaniya lim qaadiriya daal di wax ne ak kudul ñoom it boo ci toppee da nga dem ci borom bi tabaraka wa taala waaye dégg naa serang googu bi mu ko toggee booba ca Jolof booba maanaam ña fa nekkoon ay murid bari wuñ woon waaye Cheikh Ibrahima Mbacké ba mu joxee ndigal loolee nit ñi toggoo ko def koy serang ñooñe dañoo daal di nekk ay murid saadix lañ jurit murid saadix la doon loola bokkoon ci kéemaani Cheikh Ibrahima Mbacké Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Xaadimu Rasul
nekkoo nit koo xamante ni bii nee nañ ku teeloon na wattu alquranul karim la nee na nag maanaam ku tabe la woon te tabe ku nekk xam nga li ci sallallahu alayhi wa sallam digle moom defoon na ko ba nga xam ne da ngay gis ca jasaawu sakkur ba bu sëñ Moussa Ka wax mën a ñëw leen siyaare Mbakke Baari Cheikh Ibrahima Mbakke nga fa toog di waare wati yaagu watiri léppay gaare Cheikh Ibrahima Mbakke tëj këram léppay kaare Cheikh yi seef ñëpp fa war di gaare billahi kii kenn waru ko inkaare loolu bokkoon na ci tabeeg Cheikh Ibrahima Mbakke nit la woon koo xamante ni bii murid saadix la woon ku fonkoon ay magam la ko dalee ci sëñ Modou Moustapha Mbakke ba ci sëriñ Mouhamadou Fadilu ba ci sëñ Mouhamadou Baara ba ci sëñ Basiru ñi nga xam ne ñun ñoo ko faroon mag ku nekk joxoon na la ciram mag dool daa la liggéeyal daa la jox haddee yu yéeme ku nekk xam ne ne maanaam loola Cheikh Ibrahima Mbakke melokaanam loon ci diggam ak ay magam ki nga xamante ni bii nag moom tey moo fi doomam di sëñ Abdourahmane Mbakke ñu gën koo xam si Ndam Atta Mbakke mook sama wayjur di sëñ Gagne Cissé bokkoon nañ daara fële ci Saalum loolu sëñ Gagne moo ma ko nettali mu ne sëñ Ndam Atta daanaka sax moom dafa nekk mag rek maanaam lu bëree bëri maanaam ay yëngutoom bëriwut mu wax mu ne sëñ Ndam Atta jamono yi nga xamante ni bii ñu ngi doon ne ca daara ji di taxani nee na booba sëñ Ndam Atta léegi bu ñu taxani moom du taxani ñu dem wax ko seen sëñ daara ba ne ko sëñ daam day moom bu ñu taxani moom du taxani sëñ daam ne dem leen wàññi say bu nu wàññi sayee ku nekk boo jëlee sa say aw sayam des ca muy aw sayam loolo sëñ Gagne Cissé moo ma ko nettali te lu wér la sëñ Dame Atta it kooku xam ko ci sunni gi mu nekk sunna xam ko ci gàttab tànka xam ko ci ak maandu xam ko ci ak doylu xam ko ci ak wakkilu ci borom bi tabaraka wa taala ndax wa man yatawakkal Allahi fu asba inna Allaha baaligu amrihi qad ja'ala li kulli shay'in qadra loolu sëñ Dame Atta Mbacké moom boo ko xoolee rek maanaam benn yitte àdduna daanaka du la ñor ndax moom jëmmam ja boo ko xoolee gis yàlla nit ku baax noonu lay def boo ko xoolee rek gis yàlla boo xoolee jëmmi si Dame Atta ji rek mu fees dell ak borom bi tabaraka wa taala loolee bokk na ci melakaanu sëñ Dame Atta mboolem njaboot gi nga xam ne jur na leen di njaboot ak boppam gi yar na leen jàngaloo leen alquran ku nekk la nga xam ne mooy sa cër mooy sab cër def loola la ko ba nga xam ne yaa ngi ci tegu man de wax dëgg yàlla dégguma benn doom boo xamante ni ma ngi bokk ci kër si Ibrahima Mbacké muy def loo xamante ni bii naka su noona la loolu nag yaakaar naa ne yar bu baax la ak it wayjur bu baax woo xamante ni bii seen wayjur nga xam ne fan soqe ko muy Cheikh Ibrahima Mbacké fi ñu ko tegoon teg na ko fa moom it mu yar ak njabootam teg ko fa ba ci sëñ Dame Atta Mbacké ba ci sëñ Xaadim Mbacké radiyallahu anhu mi nga xam ne moom it nit ak yàlla doon piir di walliyu nekkoon murid saadix bëggoon loo Seexul Xaadim moom it génn na àdduna ci at yu yàgg yële yàlla na yàlla doole ko yërmande njéggal ak sëñ Mamor Mbacké ñoom ñëpp ki nga xamante ni bi tey ñaar ñi fiy des ñi muy sëñ Dame Atta ak sëriñ Fallu Mbacké yàlla yàggal leen fi lool ba lépp loo xamante ni bi yéene nañ koo liggéeyal seen wajur wa yéene koo liggéeyal seen maam ju baax ja muy Xaadimu Rasuul waa lépp loo xam ne ni nag màggal ji ñu ne doomu aadama def na ko ca rek borom bi tabaaraka wa taala daana ko ca fay ndax Seexul Xaadim dafa wax ne wa ahli nii wa ahli man yu ini nii wal tëg fi ni jumlatumaa yu ini nii Seexul Xaadim nee na sama mbir képp koo xam ne taxaw nga ca loo ca def sa kem lay kàttan boo yëkkati sama mbir man daa la yëkkati ba ñëpp seen la te yaakaar naa ne ku sëñ Tuubaa yëkkati da nga kawe ñëpp loolu Seexul Xaadim moo ko wax ci téere bu ñu wax Matlabul Fawzayni dellu wax ne moom Seexul Xaadim nee na sama mbir lu mu tuuti dana mujj barkeel ba ñëpp di ko gis ñëpp di ko yéem waj al bi jaay asimi kulli barakatan sëñ Tuubaa moo wax loolu sëñ Tuubaa nee na léppam barke la amul lenn loo xamante ni bii xam na tànk gannaaw tànk kanam rek la loolu lépp bokk na ci maanaam mbiri Seexul Xaadim radiyallahu taala anhu jëmma ji nga xamante ne bi nag moom lañ fi taxawee di ci jiima nettali dara ay mbiram mooy Cheikh Ibrahima Mbacké bokkoon na ci gannaaw Seexul Xaadim bi mu demee ca tukkum bi réy ba ca géej ga gannaaw ga Cheikh Ibrahima Mbacké delluwaat na fa toppee jéegoy baay moom ba dem maa yomba lépp lu foofu fu sëñ Tuubaa jaaroon Cheikh Ibrahima Mbacké jaar na fa feeñal fa ay karamaat yu bëree bëri yoo xamante ni bii maanaam nopp mosu koo dégg làmmiñ mosu koo tudd xel mosu koo xalaat loola bokkoon na ci jaar-jaari Cheikh Ibrahima Mbacké mu nekkoon nit koo xamante ni daal nitu tawxiid la woon nit ku murid saadiq la woon nit la woon ku baax nit la woon ku déggaloon ay magam nit la woon ku fonkoon njaboot ak Seexul Xaadim radiyallahu taala anhu samay waajur nettali na ma
na ma Cheikh Ibrahima Mbacke de nit la woon koo xam ne maanaam tabe ga fu ko waay natta rek jéggi na loolo tabe Cheikh Ibrahima Mbacke te tabe maanaam martaba la ci ab julit te Cheikh Ibrahima Mbacke defoon na ko murid saada gi foo ko tëkkoon maanaam gëm jim gëmoon Cheikhul Khadim foo ko tëkkoon rek passé na loolo bëgg gi mu bëgg borom bi tabaaraka wa taala ak bëgg sallallahu alayhi wa sallam ga foo ko fekk rek maanaam passé na loola mu bokk ci ñaari xanam di sërif di sotab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci Cheikhul Khadim di ñaari wàll yëpp loola yàlla defal na ko Cheikh Ibrahima Mbacke kon su ko defee daanaka dañoo wax ne waxtu wi léegi mu jot te temps bi dañoo wax ne daanaka jarul muy gudd kon daanaka lañ bëggoon a wax jéggi na loolu waaye nag daanaka borom bi tabaaraka wa taala moom lépp loo xam ne nii manqué na moom mën na ko mott ci ak baaxam lañ ci jublu woon mooy wax lu gën a kawe loola lañ ci jublu woon mooy wax lu gën a yaatu loola waaye comme waxtu bi dafa gàtt te noot nañ timis kon ñu ngi wàcc foofu suñuy kaddu rek di gërëm ñëpp di mbooleem góor ak jigéen ñu ngi leen sant di leen gërëm di jiital ki nga xam ne maanaam mooy fii tey mooy fii Cheikhul Khadim mooy suñu Cheikh Mbacke mii ibnu suñu Dame Abdourahmane Mbacke ibnu Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Khadim Rasoul ña ngi koy cant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem sëñ Mamar Diop it ña ngi koy sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ku nekk xam ne na murid saadix la ku nekk xam ne na ku bëgg Cheikh Ibrahima Mbacke la ku nekk xam ne na ku bëgg sëñ Dame Atta Mbacke la ku nekk ku xam ne na ku am kóllëre la ndax nit booy ànd ak bi ñu ñëwee nettali na ñii kat ba muy jàng école ca classe yu ndaw la ànd ak ñoom ba fi mu toll noonu kon kooku yaakaar naa ne ku am kóllëre la yaakaar naa ne ku sàmm démb la te ku képp ko xam ne sàmm nga démb rek ku baax nga kon ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla xaar ko xaar ñu yàlla guddul aw fanam guddul suñu fan ci barke Cheikhul Khadim wa axir dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala